tolloo ci nàmp ba yàgg ñu xëy la feral jékki-jékki woo màgg ñu bari tey la ëppoon ci seen wir ñàkk nañ ko ana nde ñu ëpp tey ci ñun ñu ëpp ci seen wayjur anañu ana maam yi fi taxoon tase tey ci tàkkusaanu tey kon àdduna kërug perte la sama wayjur daf ma nettali yàlla na ko yàlla dolli leer wóolërëre woon ci Baye Alxaaji Ibrahima Sakho yàlla na yàlla boole leen dolli leen yi leer mu jóge ñoo bu ko dëkk Tëngéej nee na mu jóge nag ca kër ga romb buntu kër Baye Alxaaji Ibrahima Sakho ni géej naa ko gis xaaral ma jaar fi nuyu ko bi mu ëgsee fekk góor gaa ngi solu ba jekk am fu muy waaj a gont di fa gàmbu ji nee na mu séen ma rek bég talal ma ñaari loxo yi ñu laxa sonte nee na ma ne ko toogaay amul dama fee romboon rek sama xel de ci yow comme gëj naa laa gis ma ñe naa fi jaar ziar la ñu nammanti ko rek ma dellu ndax nga dellu yow it ndax dafa mel ni da nga tegu ci yoon mu ne ko gàmmu laa jëm xaw ma ban dëkk la ko waxati mu ne ko ndokk kon bala maa dem dama amoon ay jumtukaay yu yàgg lool ci sama xel ay outils ma waroon ci liggéey njariñ loo xam ne dafay dem ci jaamu yàlla yi te aw ma atelier bu ma dugg ba liggéeyee ko comme yow nag waaj nga bay waaj a gont ci atelier yàlla yi pour liggéeyal fa yàlla ci jaam yi Ibou ndax doo ñëw ma abal la outils yi nee na Baye Alxaaji Ibrahima Sakho daal di toog ci lal bi ni ma Ousmane toogal nee na ma toog mu ne Ousmane abal ma leen outils yi yan la ma ne ko outils yi mooy fu yàqu ak ñuy yàqu ak yuy yàqu mooy ñetti outils yi ma yor kat nee na mu jël ñaari baaraamam yi moom Alaaji Ibrahima Sakho benn bi mu tekk ci nopp bi benn bi mu tekk ci nopp bi ne ma Ousmane fu yàqu ma ne ko àdduna day xëy yàqu mu ne ma Ousmane ñuy yàqu ma ne ko nit ñi ca bàmmele la ñuy mujj ruux ya barzaq te mooy jëmm yi ci bàmmele la ñuy mujj nee na mu ne te ma Ousmane yuy yàqu ma ne ko yëf yi nee na mu ne ma Ousmane dooma leen abal dama koy jënd nee na dugal loxo bi ci poche bi la ci nekkoon mu jël dankal ma ko ni ko maa ngi gontale yàlla moom lay tàmbalee ba mu yeggee ca tànt ba nuyoo war a dugg ca waxtaan xam nga lu mu tàmbale dafa ni ku yàqu ñu yabal la fuy yàqu boole la fàkk yuy yàqu ne la liggéey fi lu dul yàqu boo waanewul doo ko mën kuy yàqu ñu indi la fuy yàqu boole la fee yuy yàqu ne la fexeel ba liggéey fi lu dul yàqu ngir fa nga jëm boo génnee fii te foofa du yàqu mu ne boobu liggéey boo waanewul doo ko mën moo tax la vie est une perte dund ci boppam ak perte la mais nooy def ba mën a am ànd ak waane goo mën a liggéeye loolu ci biir dund bi mooy
fokk xam ñetti temps yi gis nga baatu présent ak baatu passé ak baatu futur xam nga bu présent amul woon passé du am futur du am xam nga luy présent mooy l'instant fexeel ba tey baax kon dund gi ñuy dund mooy présent juddu passé la dee futur la jeex na amal tey affaire rek sa yitte yëpp fexeel ba tey baax ndax tey mooy présent dund gi ñu dund tey mooy présent juddu passé na dee futur la kon fexeel ba tey di baax ndax ñett ñi la séq benn seddu ci juddu metti na dund metti na dee metti na assalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubaasu hayya Isa bnu Maryam juddu metti na ndax yi xew yépp am ba juddu am ba jaam jaar fi mu jaar ba ñëw ku dul yàlla mënoo faa jaar ak jaam yàlla rekk ko mën dund metti na lu ko tax a metti mooy dafay ànd kiy jooy ala kulli xaalin kuy dund ku ne yaa ngi jooy ajil iraasata man yashkuuna durrahumu ñiy jooy ci bët ak ci xol ngay seede seen melo ya sëñ Babacar Si ca wayam ba ku jooyul ci bët yaa ngi jooy ci xol ku jooyul ci bët yaa ngi jooy ci xol lu tax dund ko laaj est-ce que xam nga ne ku say jooy jeex nga dee feek yaa ngi jooy nag santal yàlla xam ni dund gi la waaye ku say jooy jeex nga dee mu des nag yooyu ñu wax yépp quand on a le malheur de vivre xam nga yépp ay malheur quand on a le malheur de vivre nag ah on doit chercher le bonheur de mourir moo fi des de bonheur de mourir nag yaa ngi koy liggéey yi ci biir ay bokk yu ànd xam nga mbugal fu mu tàmbale ci ay bokk yu teqali ko misaal mi yàlla wane nag ci ay bokk yu ànd misaal mi ci yàlla wane dafa feeñ ci ni mu bindee nit moom yàlla mooy cër yi nga xam ne moom la yàlla booleen xam nga bu dara desul lu dul yanu xam nga boppay yanu xam nga boppay yanu waaye bu diisee ba bopp attanu ko làmmiñ wax ba bopp mucc te làmmiñ yanuwul yaatiwul moo fi nag attanuma ko ba bopp mucc noonu la ay bokk war a ànde di mottalente ndax alkamalu lillahi waxda mat ba mu jeex cëru yàlla sëñ Babacar Si moo daan wax ne ku dul yàlla am na fooy mottali ko oustaz Hadji Abdoul Aziz wax na léegi tudde yàlla boroom kun oustaz Malick Gueye mi ma jànge ci moom ca Thiès yal na yàlla dolli leeram mu ne ma waxin la te waxin la nekkul di kuy namm rek di xaar keef ñëw nuun ñëw mu war ca defi li mu namm déedéet yaakaarul keef yaakaarul nuun keef ak nuun kay ñooy lox yàkkamti yàlla namm
yàkkamti yàlla nam ba la yàlla nam ma nekk moom la maam alxaaji Fadilu Mbàkke radiyallahu taala anhu daan wax ni kun benn yoon yàlla rekk la waaye ku dul moom da ngay kun kun benn yoon nee na kii rek la waaye nag ku dul moom nag ne da ngay kun de kon fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin gis nga nii ñu def tey ci càlle bokk yi toog daje bu ko réew mépp defoon parce que fi la waxtu yi tolloog ñun réew mu ne maanaam mbokk gu ne nañu dugg ci seen biir toogu waxtaan gindikonte defaronte su ko defee bu gox bu ne defee noonu ci la réew mi di mën a jàkk waaye bu ko benn gox deful nag ay musiba kiy jooy rek kay am waaye li xew kenn xamul lu mu doon yóbbu na nag réew mi foo xam ni Cheikh Ali Ndaw nee na li ko ci tiital mooy fitna ji ëw réew mi tey fitna ji ëw réew mi fi ñu toll nii di waxtaan nii ci heure bii fitna ju réy ngi koy ëw dar ko te koo bàyyi jekk ko ba ngeen ba réew maa ngi bëgg a tas te nee na bu tasee ndaw gàcce ndax ñëppay rus su booba ngembal Sénégal la ngi bëgg a tas te bu tasee ndaw gàcce ndax ñëppay rus su booba kii ngi naan jox ma sa loxo ndax maa la xam kee naan bu ko dëglu de maa tàmb say tawat ndaw ñi ñoom ni leen ñoom ñii ñëpp nekkuñu ci lu kenn xam ndax fa ñu tibbee baaxul ñun ñoo nàmp Afrique ñoo ko xam Sénégal moom mu ngi dukki di juun ngir jaaxle mu ci jël ay loxoom dar ci boppam moom Sénégal ci waxtu yi la tolloo mu te la Serigne Cheikh waxoon nag atam ca Tiwaawan nuyoo rek daldi ni ñetti jaaxle am bii nu ngi koy fàttaliku mu ni ñetti jaaxle ñoo am bu jëkk bi nee na lu neex a dégg mooy penku ba soowu ku la fi ni jaaxle wu ma waxul dëgg yàlla wàcce jaaxle gis nga tubaab yi ñoo nu gën a jaaxle fuuf mu ne boobu neex naa firi mu ne bi ci topp neexul dégg mais am na moo yonent bi dafa jaaxle waaw yonent bi ci boppam mais dafa jaaxle ndax li ëpp ci xeetam tegu nañu ci yoon woo xam ne buñ ko wàccul fa ñuy teere du baax te def ñoo tegoon ci teguwaay ba dem moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax ne woon na maa ngi dem waaye maa ngi leen di bàyyeek loo xam ne fii ki yéen a ngi ci du ngeen sànku du ngeen jaaxle du ngeen gëlëm te mooy téere yàlla bi ak sama sunna si bis bu ngeen demee nag ba jël téere yàlla bi teg fële ut seeni atte bopp di ca atte woo yàlla dana yëkkatee màndu ca barabu attekaay ya daa gis ko am dëgg ñu boolal ak sa dëgg tëj daa gis koo xam ne tëj moo jekk ci yow ñu bàyyi la ngay tambaambal yi xew tey yonent bi waxoon nañu ko de taraktu fiikum amrayn bàyyi naa leen nag ñaar yoo xam ne di ñaari mbir yoo xam ne maa ngay dem nag bàyyi leen nag ñaar yoo xam ne lii dalal sama xel mooy ngeen ne ci tënku ci te mooy kitaab Allah téere yàlla bii di alquran wa sunnati ak sama sunna si yii ñaar mooy sunu ndono ñun jullit waaye
ku seet ni waxtu yee doxe ak àdduna bi di nga yëg ni jël nañu teere bi teg fële jël sunna teg fële bëgg dem ak suñuy xalaat ak suñuy pexe ak suñuy mën-mëni bopp du leneen Cheikh Aliou Ndao mii ma cité dafa am bés yàgg na boobu ma nga Clébert nekkoon conseiller ca présidence mu ne ma tubaab yi sunu àqi maam yi ca jamono yee ca gannaaw 14 et 18 ak 39 45 daf ca am yoo xam ni tànk yi ñu taxawu mooy diigal ko mu ne ma léegi ginnaaw man léegi dootuma bind ci tubaab ci wolof rek laay bind damay bind li may bind ci wolof damay tekki nag moo dee bind ci wolof damay tekki ndax mosuma sax bind ci tubaab loolu la ko tubaab yi mere woon ni ko boo nee mosoo bind ci tubaab te jël nga suñuy médaille ba tàyyi ndax sa tubaab yu rafet te wér ndax ci téere yi nga jëkk bind yëpp ci tubaab nga ko bind kon boo nee tey da ngay bàyyi bind ci tubaab di bind ci wolof da nga def lu kenn xamul trahir mu ñu leen nag mosuma bind ci tubaab ñu ne ko ah livre yi jiitu nag mu leen di dama daan tekki boobu nag laa bëgg a bàyyi léegi di bind ci li ma la yàlla may ma nàmp ko li ma yàlla may ma nàmp ko li professeur Sakhir Thiam di wax ni jot na ci ñun nag sëkk ñu faxas sunu làmmiñu judduwaale ndax meew mi ne yàlla may ñu nàmp ko xajamul foroxul te sax maa ngi laaj sax làmmiñu jàmbur sax nees cay tàqamti ko lu neex kon jot na ci ñu dellu si ci sunu bopp te mooy faxas sunu làmmiñu judduwaale Cheikh Anta Diop yal na ko yàlla dool lii leer waxoon na ni féet ñëwuñu ci loolu nee na lëj ak yi pexe yu dul sotti ñooy bari rekk di xal di bari ak bopp yu ubbu foog ñu dellu si ci sunu bopp professeur Sakhir Thiam ni ma moom dafa agrégé ci mathématique mu ni ma dama lay jàngal mathématique ci wolof du ma tudd benn baatu tubaab pour wan leen ni ñu yàlla may ñu nàmp ko ni mu mel mu ne ma loo tudd ci tubaab am na tur ci wolof baatu cercle mu ne ma xam nga mooy lan ci wolof ma ne ko déedéet mu ne mooy mbege waaw cercle mooy mbege mu ne ma baatu cube bu xam nga mooy lan ci wolof cube ni mu bindoo ma ne ko déedéet mu ne moom mooy bekk suukar bekk mu ne baatu angle xam nga mooy lan angle ma ne ko déedéet mu ne ma mooy koñ mu ne ma bu ci ne wolof am na ko mu ne ma te boo ko doon jàng ci tubaab nee na muy yeexe du la dal ci boo koy jàng ci wolof ndax booy wàññe ci wolof boo xësee wàññe ci wolof fu mu yem juróom benn ñaar ñett ñeent juróom fa la yem ah jeex na fa la wàññi wolof yem jeex na mu ngoog tubaab da ngay dem ba 10 waaw waaw monsieur le maire. Sakhir Thiam dafa nekkoon sama professeur. Sakhir mbege waaw. ñu ni tangente alpha ñi nga xam mathématique la ñuy def. waaw. mu ne mooy bëgg bu tegu ci mbege. dégg nga.
moom mooy loolu mooy. pëggu waaw. pëggu mooy li dawal ndege gi. waaw pëggu xam nga mooy dawal ndege gi. professeur saxir ne ma boo xësee ba ne benn ñaar ñett ñeent juróom nee na bind bu ñëwee ci da ngay nafaraat juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent nee na fukk ñëw di bind bu bees bi te nee na njàng mu gis am na nafar boo xësee ba ni juróom fa la yem boo ñëwatee da ngay nafar juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk ñëw di bind bu bees bi te mu ne bu dee tubaab da ngay dem ba 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ni 10 ba noppi ne 11 commencé nafar 12 Cheikh Aliou Ndaw ne ma pour nga gën koo dégg tey mu ne ma sa doom rek boo ko ne woon dama am tool boo xam ni guddaay bi fukki mètre la ni mu guddee ni fukki mètre la gàttaay bi juróomi mètre la ñaari guddaay yi ñoo tolloo ñaari gàttaay yi ñoo tolloo ma bëgg ko wërale buum ñaata mètre laa jënd ci buum nee na mu wax la ko léegi waaye mu ne bu dee ci tubaab un jardin rectangulaire a pour longueur largeur lii dégg nga di la laaj périmètre nee na périmètre mel ni ñay mu taxaw ci sa kanam seetal bii retard moo tax ki dégg jamono muy yàlla ko jagleel mu dégg jamono mooy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu mu ne tubaab wut alal bu ko jaralee yett gaalam teg ci mbeex mi di xotti ñëw di fanaan ci yoon wi yooyu di ko matt muy siburi di ko muñ léeg-léeg sax mu deele ci muñ ko ba xëy dugg ci sam réew nee na bayal mu fa rëy mu tudde ko maamam mbedd mu fa baax mu tudde ko maamam yow pour mën laa jekk mu seet ruq-ruqaan yi tuddeel la ko sa maam ba noppi ñëw ni la kaay ma tabaxal la école jàngal la ca lan sama làkk daal di yuxuman sa làkk yow yuxuman sa làkk ni kaay ma jàngal la sama làkk nee na ñaata at ngay def ak moom mu lay jàngal làkkam ñaata at ba ngay dem CM2 am certificat entrée en 6e nee na du la wóoloo jàngal xam-xam de ba tey mu ngi lay tàggat ca làkkam nee na ñaata at ngay def ak moom ba ngay am bac mu lay jàngal làkkam Cheikh Tidiane wax de ba ngay am bac mu lay jàngal làkkam nee na boo amee bac te dem ci université ya mu ñu la waaye léegi nag yaa ngi soog a mat nag pour dal xam-xam tànnal ci faculté yi benn yaa ngi soog a dal xam-xam mais amagoo métier amagoo métier ñaata at ngay def ca faculté yi ñaata at nga fay def nee na ba mu am xel mu dal ci ni xam-xam bi mokk na war nga mën a am métier ñu utal le bureau boo xam ni climatisé oto boo xam ni climatisé